assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di dalalaat fii ci sunu émission question du jour. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci laïcité ak islam. bala ñoo jublu ci loolu nag faaw ñu jéem a jegeel ak dégg ci ñi nga xam ne ñooy seetaan vidéo bi ci lan mooy islam ak lan mooy laïcité. sunu laaj bu njëkk mooy lan mooy islam. lislaam nag aw dund la ako dundin buy sosoo ci pas-pas boo xam ne ak njibbal dajay soqikoo nga xam ne day séddalikoo ci ñett mbir yi mooy yéene ak jëf ak wax. diine la nag joo xam ne ñi ci nekk suñu boroom subhanahu wa taala moo yor seet garanté. comme nim ko waxee woon ci alxuraan ne dalika bi anna allaha mawla allazina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. من الصلوات والرحمات إنا لربي راجعون ووعده حق بأن نحيا بعيد ممات. islam nag ak jàpp ndal la ci doomu aadama bi ngir mu mën a matale kóllëre bi nga xamante ne diggaale woon na ko ak boroomam. moom islaam nag ci ñetti tomb la seddalikoo te mooy gëm ak jëfe ak rafetal. yàlla ngi ko wàcce woon ci ndawam lu ñuy wax muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu nekkoon doomu aadama ne ñun mu dëkkoon Makka nekkoon ab arab. mu bokkoon ci giiru Xurays di doomi Abdullah ak Amina. sunu boroom joxoon ko ab téere it te mooy alquraanul karim. mu nekk njub ak yërmande ci mbooleem way ragal ni yàlla. waaye tamit islaam nekk diine joo xam ne dafa amee àtte boppam. te àtte booba moo di sariya. te képp koo xam ne xas nga ba ne ab jullit nga ci nga war a àtte woo. يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد
alxuraan sax wax nañu ne képp koo xam ne àtte woowoo ci li yàlla wàcce ab yéefar nga te mooy ba mu waxee ne wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul kaafiruun mbokk yi ñoo ngi taxawlu foofu kon tey am yaakaar ci ne xàll nañ fi ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree danañ mën a am ak dégg ci xam lan jubloo woon a wax ñu leen di jox dig daje inshaa allahu rabbil karim ci seen beneen épisode bi ñëw ñu war caa waxtaane lan mooy laïcité waaye it fan la laïcité juddoo ak ñan ñoo ko juddul ak lan moo waral ak juddoom su boobaa ñu soog a dikk ak yéen nag ci naka la def ak islam ngeen man ñoo xaar nag ci seen chaîne YouTube boobu di 3i TV ñu sàkkuwaat ci yow mi seetaan vidéo bi nga partagé ko te abonné ci sunu chaîne YouTube boobu ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf